ami internet Mak TV Sénégal gannaaw bañ leen nuyoo di leen dalal fii nga xamante ni moo di commune bu Hann Bel-Air ñu fas yéene fi ànd ak ñi nga xamante ni ñoo di waa service d'hygiène en collaboration ak commune bu Hann Bel-Air fas yéene fee amal nag li nga xamante ni moo di campagne de désinfection lépp nag ànd si li nga xamante ni moo di xeex Covid 19 bi gannaaw ba nga xamee ni pompe nañ mbedd yi daan nañ dem si fi nga xamante ni moo di marché yi bañ jugee foofu dem nañ si li nga xamante ni moo di jumaa yi gannaaw bañ jugee si jumaa yi nag dem nañ fële nga xamante ni moo di quai de pêche bu Hann Bel-Air ñu gën kaa xam si quai wu Yaraax comme ni ngeen koy gisee nag ci image yi équipe bi nga xamante ni moo di Mak TV àndoon na ci daal leen wan lépp li nga xamante ni moom lañ fa amal ko dañ leen di bàyyi ngeen xool ko. ami internet Mak TV Sénégal comme ni ngeen ko gisee ci image yi lii lañ leen fi andiloon nag mu di campagne de désinfection àndaloon seeg ñi nga xamante ni ñoo di waa service d'hygiène ak en collaboration ak ñi nga xamante ni ñoo di commune bu Hann Bel-Air lépp nag bokkoon ci li nga xamante ni moo di xeex Covid 19 bi nga xamante ni lëmbe na àdduna bi. jërë ngeen jëf di leen jox dig daje beneen yoon ak ci yeneen xibaar ànd seeg ak Mak TV Sénégal te di leen naan nag bu leen fàttee abonné ngir am information yu wóor te leer.